gendarmerie nationale amal liggéey bu am solo jaaree ko seen bànqaas bii nga xamante moom la ñu wax brigade de territoriale de Ndakaaru ñoom nag ñu doon amal benn wàcc boo xamante ni wàccoon nañ ko ci mbedd mi doon saytu ñi nga xamante ni ñooy def ñaawteef yi guddik fukk ak benn ak jàpp fukk ak ñaar ci weer bi nga xamante ni ci la ñu nekk nii nag dañu amaloon lu ñu mel waaye guddi googee nag am na ab xew-xew bu ci amoon ndax ñii nag ay ñett lañ yoo xamante ni daal ay defkatu ñaawteef lañu wala sax ñu leen di wax ay sàcc yi ñoom ñii kat daal dañoo agressé woon benn waay ci Liberté 6 ci 2 voies yi bu ñu sukkandikoo ci Seneweb bu ñu agressé benn waay nag ci guddi googee nag mën nañ ne ci vers 3 heures du matin nag ci lañ jàpp kenn ki biñ ko jàppee nag mën nañ ne benn fan wala ñaari fan képp lañ ci teg jàpp yeneen ñaar ñi nga xamante ni ñoom la àndaloon ñoom ñooñe nag ban leen di jàpp nee nañu fekk nañ ci ñoom benn saak boo xamante ni daal 300 000 mu nga woon sa biir ak benn téléphone. ba léegi Seneweb ne jamono jii daal mën nañ ne ñi nga xamante ni ñoo di gendarmerie ak seen bànqaas boobee ba léegi ñi nga xamante ni ñooy def ñaawteef ci biir Ndakaaru la ñuy wër ñi nga xamante ni ñoom lañ ci jàpp ñii nag di leen toppee li nga xamante moom la ñuy wax association de malfaiteurs waaye di dox ci guddi gi di agressé nit ñi tamit boole kook yu war ay ngànnaay